maa ngi lay nuyu te di la bàyyee nga nuyoog téléspectateur wu Darmanko TV yi lay seetaan ginnaaw bu ñu waxee tur bi. waaw maa ngi leen di nuyu waa Darmanko TV di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi seetaan chaîne YouTube bu Darmanko TV ak ci international bi yëpp ñu ngi leen di nuyu ki nga xamante ni moom moo di Mansour Diagne mi nga xamante ni membre la ci association ànd taxawu ñu wéradi man maa ngi tudd Pape Niang di président association ànd taxawu ñu wéradi te yàlla tax ñuy def liggéey bu am solo jëmale ko ci ñi am feebaru xel tey dund ci mbedd mi. ñu bëggoon a xam rek association bi nan la tudd ak ban tànk nga ci taxawee. association bi xalaat bu sell bi yàlla nga ko wàcce ci sama jëmm ju xeebu ji waaye xam ngeen ne benn lam du yëngu ñi ma àndal ci liggéey bi moo tax tey fu association bi egg man ak ñoom ñoo ko fa yeggale amaana sax du man waaye ñoom la association bi xalaat baa ngi wàcc man le 26 juillet 2018 boobaak léegi def nañ plus de 82 descentes dem nañ ci 9 régions du Sénégal taxawu nañ lu tolloog 1248 malades mentaux faj nañ ci 22 yoo xamante ni ñi ngi sous traitement am na ci 4 personnes yoo xamante ni faj nañ leen ba ñu wér ba delloowaat ak seen sago te ku leen gis du ne ñii kat mës nañoo am feebaru xel am na ñoo xamante ni ñu ngi nekk sous traitement am nañ ci ñeent ñoo xamante ni dañoo ñàkk seen bakkan am na ci ñett ñoo xamante ni moom dañ leen a jébbal yoon ndax dañoo soloon yëre dof te duñu dof. léegi ñu bëggoon a xam rek association bi ñaata membre moom moo si nekk. association bi instant bi mi ngi toll ci 253 membres ci diaspora bi ak ci Sénégal mais membres actifs yi nga xamante ni ñooy def descente sur le terrain ñu ngi toll ci un nombre de 40 personnes. bu ñu jugee ci région yeeg ñëpp bu ñu dajee 40 personnes la ñuy doon waaye bu fekkente ni ci région bi rek lañ koy def lu mu gàtt gàtt nañ doon ay 22 23 ba 24. léegi mode d'adhésion bi nan lay demee da ngay jënd carte de membre wala. waaw association bi nag ku ciy bokk li lay njëkk a indi yéene def te yàlla tax moo tax boo ciy bokk da ngay jënd carte de membre ci 5000 francs te yàlla rek tax chaque fin du mois nga cotiser mensuel de 1000 francs à 100 000 francs te yàlla rek tax su ko defee bu dee lien de communication bi di groupe WhatsApp bi du la gêner ñu daal di la ci ajouté fu ñuy dem kañ lañ fay dem lan la ñuy def nan lañ koy defee kan lañ war a dimbali loolu lépp ñu boole suñuy xel ak seen i xel daal di koy waxtaane ba tënk ko daal di jug jëmmal ko moo tax lu ngeen gis fii rek dañ ko waxtaane soog a ñëw. léegi ñu bëggoon a xam rek yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci li nga xamante ne si moom mooy association ànd taxawu ñu wéradi yan jafe-jafe ngeen ci am ndax tamit am ngeen ay collaboration yoo xamante ne si ñoo ngi ciy jàpp ci seen xel ci seen xalaat ak tamit ci seen doole. waaw jafe-jafe yi ñuy am nag bëri na bëriwul parce que bu fekkente ni da ngay def te yàlla tax amaana boo amee jafe-jafe da nga koy delloowaat ci yàlla mais bu fekkente ni dañuy wax ci ay doomu réew mi te réew am état am lu mu warloo ak doomi réewam mooy daal ñun li war ci ñun dëgg-dëgg amaguñ ko bëgg nañ centre boo xamante ni foofu la ñuy yóbbu malade mental yi ba bu kenn dootul dox ci mbedd mi di dajeeg benn malade mental bëgg nañoo sensibiliser nit ñi ba ñu xam ni feebaru xel feebar la ni yeneen feebar li bëgg nañoo sensibiliser ndaw ñi ñu xam ni sinébar bi nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo fi mu leen di yóbbu du leen gënal dootuñu jariñ seen bopp dootuñu jariñ seen i mbokk ba pare ñoom seen bopp dootuñu jariñu li nga xamante ni moom mooy état bi fi mu ñu war a taxaw rek mooy lépp loo xamante ni activité la bu association bi di def ñu ñëw accompagner ñu wala ñu am loo xamante ni nii danañ ni ni lii yéen a ko warloo ci seen réew jël leen ko bu boobaa liñ ci bëgg du yëre du tubay du dàll mais dañuy bëgg foo xamante ni fa la ñuy recaser malade mental yi jafe-jafe yi ñuy am nag wax dëgg yàlla damay wax ni rek loolu mooy jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy am mais à part loolu ñi nekk ci association bi di def te yàlla tax moo tax mënuñoo yëg ni ñun ñi ngi am jafe-jafe. waaw mais est-ce que waa état bi exactement ñu ko war a yëg nañ ko. waa état bi ñu ko war a yëg nañ ko ndax première dame du Sénégal di madame Marème Faye Sall bu demee ba yëkkati benn xéewal jox ñu jënd oto yamu ca mu may ñu ambulance kon damay yëg ni fu soxna si yëgee rek borom këram yëg na te amaana ñun lépp loo xamante ni këyit la ñuy bind ñu ngi wax waaye ba léegi daal dafa mel ni comme ñun suñu li ñu nekk dafa am lu muy bañ xëj na loolu moo tax affaire yi xaw a yéex mais comme yàlla moo ñu liggéeyloo moom dañ koy xaar rek lu mu ñu indil mu bëri mu néew ñu sante ko yàlla te xam ni lii la yàlla namm ci liggéey bi ñu koy defal. mais est-ce que yéen a ngi ciy dox ay jéego di wut ay sponsor wala tamit ñi nga xamante ne si ñoom ñooy docteur traditionnel yi nekk fii ci Sénégal yéen a ngi leen di nemmeeku dem di wax ak ñoom ci li nga xamante ne si moom mooy seen association ànd taxawu ñu wér. waaw nemmeeku bi nag na mu war a amee dëgg amee guñu ko waaye nag ñu ngi dox ay jéego ndax bu fekkente ni yàlla boole na la ak ay nit ñooñu ngay àndal dinañ xam ay nit ñooñu boo leen xamee rek mën nañ laa yóbbu ci étape boo xamante ni sax yow tollu woo fa wala eggoo fa wala yow sa expérience eggul ni yow fi nga pour ñu dimbali la fii ak fii nga war a jaar mais bu la yàlla booleeg nit ñi nga xamante ni yàlla tàggat na leen ci loolu mën nañ la caa yóbbu ba nga egg te ki nga xamante ni moom mooy yàlla na yàlla fay boppam kooku noonu du ñu tudd turam waaye moom lépp loo xamante ni mbirum këyit la mbirum nit ñi jàppale ñu
création partenariat mu ngi ciy dox liggéey bu am solo te gëm nañ ni un jour viendra lépp dina jàppande. lan ngay wax askan wi ñi nga xamante ne si par exemple ñoom la Papa Ndiaga Mbaye waaye ci li ñuy wax naan daw ko wéer di bul ko daw ba mu xam ko ndax mën naa yokk feebaram jeunesse bi nga xamante ne si dañuy gis ñi nga xam ne dañoo am wér di xel ñu ko sànni xeer wala ñu ni dàqanteeg ñoom lan ngay wax jeunesse boobu tey. li may wax jëmale ko ci mooy mbokk yi laay njëkk a jam baaraamu tuuma mooy nit bu ko yàlla wàccee ci sa biir famille li war ci yow njëkk bu doon tey millionnaire la doo ko sànni da nga koy taf ci sa bopp te ku ko bëgg a nangu ci yow jaral na la rayante kon bu ko sunu borom tegee nattu mu nekk feebaru xel waroo koo beddi waroo koo abandonné waroo koo génne waroo koo bàyyi ci mbedd mi ba nit ñi di ko fa fekk di ko sàkku di ko gaañ am na la fois passée suñu malade bi nga xamante ni ñu ngi ko jëlee Fuuta yaay la ak doom dañ leen a chaîné li tax ñu chaîné leen mooy yaay ji ci boppam nit ñi sëy nañoo moom ci mbedd mi ba génne li nga xamante ni mooy butitu njurukaay bi di col utérus bi te loolu malade mental yi dañ koy jànkonteel bu méttee métti may adressé ñi nga xamante ni ñoo doyloowul yàlla nañu doyloo yàlla te xam ni yàlla li mu la jox bind ko ci sa jëb yi munoo am lu ko ëpp li yàlla bind ci jëwu keneen munul am lu ko ëpp kon nañu yéenante jàmm moo gën nit ki day jóg di sonn ci yow suba ngoon pour yàqal la damay damay faral di wax naan li nga daj ci man ba yàq ma tey boo ko defoon sa bopp tekki nga mais nit ñi soxla wu ñoo am li ñu bëgg rek mooy doomu jàmbur ji ci koñ bi li mu am waru ko am nañ koy yàq nañ na torox na dof mbaa mu dee mbaa mu génn ñuy dem ci mbedd mi di fekk ay malade mental yoo xam ne seen baaraam tey ñu ngi ànd ak yéen ci guddi gi da ngay gis malade mental yoo xam ne dañoo dindi seen benn baaraam wala ñu dindi seen benn nopp wala ñu dindi seen benn tànk wala ñu am lu ñu dindi ci seen bopp wala ñu mu nekk ay fee yoo xamante ni fee yu doy waar la loolu daal bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy gën a méttitlu te di sensibiliser nit ñi nañ gën a bàyyi xel ñii am feebaru xel te xam ni suñuy mbokk lañ. jaajëfal nañ ko rek moom mi nga xamante ne si moom mooy président de l' association ànd taxaw ñi nga xamante ne si ñoom ñoo amee feebaru wéradi nii rek lañ koy defee saa su nekk ñoo ngi fii rek ba tey ci poste Thiaroye ànd ak ñoom rek léegi lay doon incha allah lépp loo xamante ne si rek ruus na fi yéen du leen rëcc ci vous les téléspectateurs de Darmanko TV incha allah.